ganuk sëriñ Masiré Lo gafa Sanosi manosi ko xibaar fi waa Wuro sanna la Bamba woore weeru kooram wa foofa la fay jaana maak tàngoor wa te laylatul qadri ja Bamba naa leen waa munkir ak nakiru xàmmee nanu leen te laylatul qadri ja Bamba naa leen waa munkir ak nakiru xàmmee nanu leen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bés bañ doon séntu mi ngi ñëw kañ la juróomi fan ci weeru koor lu xew Sanosi la xewe woon keroog ba fa Cheikhul Khadim yegsee di juróomi fan ci weeru koor ànd koog sëñ Siré jiite naafila ya ba koor ga jeex mu jiite leen itam ja def fa xutba bu rëy ba bés boobu nag moom la ñuy waajal bu ngeen geesoo gis Alaaji Mbay Njaay Sanosi 100 wet xam ne bés boobu la ñuy waajal moo dikkaat di ko def nag bés boobu ci ndigalu Cheikhul Khadim di sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru mi xalif général des Mourides ak ci ndigalu kan sëriñ Maam Moor di xalifam sëriñ Masamba Mbàkke ak kan sëriñ Chérif Lo di xalifa sëriñ Siré Lo ak kan sëriñ Xaadim Lo di xalifa sëriñ Lo ca Jurbel ak kan Alaaji Lo di chef de village u Sanosi ak kan sëriñ Sànna Lo mi xalifa sëriñ Arif Lo ca Sanosi ak kan Ajaratu Sey Lo di xalifa sëriñ Arif Lo ca Mbakke ak kan sëriñ Daam Njaay di xalifa sëriñ Maajoor Njaay ak kan sëriñ Mbàkke yu Fay di représentant xalif général des Mourides Dakar ak di ko wër ak Alaaji Baara Gay administrateur de société ak kan Alaaji Yuusu Yadd administrateur de société ak daayira Sanosi yëpp daayira Njeyeen yi daayira Jàppaate yi daayira Kër Mbaalo daayira Ndaam Moor daayira Sëriñ Sànn daayira Dakar daayira Italie daayira France invité yi nag kañ ci jiital waa Sànn jiital ko ca mooy le président de la République Macky Sall moom la ñuy woo ak ministre intérieur Antoine Diome ak gouverneur de la région bu Louga ak préfet Kébémer di ci woo sous-préfet Kébémer bi nga sous-préfet Sagata muy Babacar Sadikh Ndiaye mi nga xamante bi gan ñëpp ay garam lañu ak kan Abdou Aziz Fall di maire Corom Fall ñoom ñii ñooy seentu gan di leen teeru ak kan Cheikh Ngourane Seck di maire Ngourane ak Khalifa Babacar Dia di maire Géoul muy Ngumba Géoul ak kan Assane Sall di maire Kaneen Ndiob ak maître Madické Niang ancien ministre di avocat Sëriñ Bamba ak kan président Pape Diop bokk gis-gis ak kan Sëriñ Buub di maire Kaolack ku ne xam ko waa Sànn ak kan Alaaji Papa Diagne grand sëriñ de Dakar di doomi Alaaji Bassirou Diagne Madame Diop ñëpp xam ko waa Sànn ñu ngi koy woo ci bés bi bésama ak kan Alaaji Cheikh Gumbala entrepreneur bi nga xamante bi Sànn fa la dëkk Sànn ku ko xam-xam Alaaji Cheikh Gumbala xam ne Sànn sànnaam rek la kon moom da ciy woote kon ñu ngi ciy woo baax a baax Alaaji Cheikh Gumbala mi borom Sànn ak Alain administrateur Kërëli building di ci woo Ablaye Ndiaga Samb administrateur CPI Alaaji Moustapha Tall opérateur économique ñu ngi ko ciy woo El Hadji Cheikh Cissé président UNACOIS Yeesal ñu ngi ko ciy woo El Hadji Moustapha Sey di PCA PAMECAS Aliou Lo administrateur Lobbu Maam Jaara di jàmbaar ku ne xam ko ak kan Maam Góor Jaañ cey kon daal bala ñoo sori ci tim yii nga xamante bi dañoo ne woo par bés bi ñu ngi jox kaddu gi Alaaji Mbay Njaay Sanosi mi nga xamante bi non ñu ngi koy jox Alaaji Baara Njaay ñu ngi jox kaddu gi Alaaji Baara Njaay mu yëkkati ci ay kàddoom kon Baara yéen waa Sànn ana bés bi nu ngeen koy waajalee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigal Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla fi yàgg te ànd ak wér. amiin waaye Serigne Chérif Lo xalif sëñ Siré Lo Sànn Serigne Mamour Mbacke xalif sëñ Massamba Serigne Khadim Lo Njaareem Serigne Khadim Lo kër Cheikh Modou Lo Issa bokki jullit bokki taalibe Serigne Saliou Soxna Lo Touba Darou Ndiène Alhaji Mbaye Ndiaye Massalikul Jinaan Alhaji Mbaye Ndiaye Baye Fall Sanosi mboolem président yi nga xam ne ni ñoo ànd liggéeyal Serigne Touba ca Darou Sanosi ñoo joxe ndigal tey ji ñuy taxaw bis bi
suñu président Serigne Balla Ndiaye daru jàppat Ousmane Ndiaye France Serigne Dame Ndiaye ca daru jàppat waaye nekk di addo Italie waaye Serigne Cheikh Faty Yàlla Serigne Aada Ndiaye waaye Serigne Cheikh Assa Ndiaye mboolem ñoom xàndal ca Touba Gambie waaye suñu bokki kër mbaalo yi bokki kër bi ne bokki xel yi bokki jàppat bokki ndaam sànnosi yëpp ñoo ngi ànd ak yéen di leen fàttali bis bi nga xam ne nii Serigne Touba ñëw na ko sànnoosi muy ban bis juróom fan ci weeru koor keroog la gont wi Louga fanaani ji si kër ju la si xëy taxaw sànnoosi gaaw juróom fan ci weeru koor ga foofee la sax ba yàlla joxal koor ga keroog naan Serigne si rek waa sànn war ngeen a sant tab gën ak jàmm soobee la ñuy woote noo ngi ñaan ñëpp nag di fa teew te indaale ab yar ak i teggin indaale njàng xasida njàngum alxuraan suñu mbokk yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan yi mboolem daal yi nga xam ne nii ñoo war a ndaam sànnoosi njeen baa ngoy kër bi nag kër mbaalo kër bi am ko ñëpp rek ñu ngi leen di woo cey bayuñ kenn ñu ngi fàttali ñëpp alxuraan yi nga xam ne ni kenn ku ne xam ne kuy liggéey Serigne Touba ci alxuraan ngay tàmbalee waaye suñu bokk jàngkat yi Serigne Cheikh Sall Serigne Mara Seck Serigne Khadim Gueye Serigne Ablaye Khadim Kebe mboolem jàngkat Serigne Galaye Dieng ñëpp ñu ngi leen di woo di nga xamante ne juróom fan koor ga la waaye ñu ngi fàttali nag ñi nga xam ne ni ñooy jàllee média yi ba ñëpp ñu koo dégg nag waa Touba TV Touba Lamp Fall Touba RTS ñëpp rek ñu ngi leen di woo ñëpp rek bayuñ kenn bayuñ fenn góor jigéen mag ndaw suñu bokk soxna yi dañ ko daan doxale ku ne xam ne ne waaju metti na te koor la kon ñu ngi soñu góor soñu jigéen soñu mag ndaw kon ay cëmurit ku fa jëkk gën ku mujj ëppale ay cëmurit waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu baara ngay bilaal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam ñu leen di ziar mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu leen jaajëfal ci teewaay bi ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigalu Serigne Chérif Lo xalifa Serigne Chérif Lo di ñaan suñu borom mu yàggal ci lool Serigne bi ñu ngi commencé ci ay kàddoom ginnaaw bi ñu jotee ci ndigalu Serigne Massamba général benn ci màggal bisub Sànnoosi ñu baaxoo di ko def ci juróomi fan ci weeru koor ci bis bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim ñëwoon ca Sànnoosi ginnaaw ba mu jógee ca Pikine ba sëriñ bi nag ci biir woote boobu ànd na fekk ay mbokkam ak ay dëkkandoom ci ci mel ne sëriñ Siréloo sëriñ Sànnaloo ca Louga sëriñ Loo ca Diourbel waaye ànd ceeg ci ci mel ne chef du village Alxaaji Loo ànd ceeg mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo bokk ca Sànn te baaxoo di ñëw ca dëkk ba di màggal bis bi li ci mel ne ndaam moor ak jàppat ak njëyeen ak mboolem yeneen dëkk yi ko wër sëriñ bi ñu ngi leen di soññaat di leen ñaaxaat di leen xamal ne bis boobee day yéen la ko bokkal comme na ko maamam ja doon defee na ko Cheikhul Khadim fekk ca dëkk ba nga xam ne mboolem dëkk yi ko wër danoo àndal moom ca mbégte moomee ak ngan nga biir la fa sëñ ba teg mu ne mobilisation boobee nga xam ne gisoon nañ ko ci suñu maam mi ngi sàkk ci mboolem taalibe yëpp ko bokkal ak mboolem koo xam ne rek bokk na ci umma islamique ñu ñëw bokk toog moom ca mbir moomee ñuy màggalu Sànnoosi ci juróomi fan ci weeru koor ñu ngi woo ñëpp nag ñu def ko comme nañ ko daan defee ginnaaw loolu nag kenn du wax Sànnoosi te doo wax yoonu murid kenn du wax yoonu murid te doo wax Serigne Touba kenn du wax Serigne Touba te doo wax Sénégal loolu waral Serigne bi di wax ne mënu cee génne président de la république Macky Sall ak gouvernement bi yëpp di sàkku seen teewaay ca bis boobee waaye tamit di sàkku seen taxawaay ca bis ba comme na mu waree loolee nag dañ koy jaarale ko ci ku mel ne monsieur le maire Aziz Fall ak sous-préfet de Sagata ak le maire de Kébémer le préfet de Kébémer waaye aussi gouverneur yi Louga kon sëriñ bi daal ñu ngi ñaaxaat ñëpp di soññ ñëpp di sàkku ci mboolem koo xam ne rek taalibe sëriñ Tuuba nga waaye mboolem koo xam ne rek ak jullit nga teew ca bis boobee ànd ak moom ca ndam nga ànd ak moom ca xéewal ya di ñaan ci sëriñ Tuuba mboolem nag ñu ko tegoon ba
ba mu jógee ci ca sikkam ba ñëw ko sànn nga xam ne toog na fa weeru koor woo xam ne liberté totale la fa am amul fenn foo xam ne jëlee nañ ko fa am ko toogal ci wala demee nii ñu sàkk ci Sëriñ Tuubaa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liberté boogee mu amoon ca sànn bi nga xam ne moom la njëkk a am weeru koor wooyee la ko njëkk a amee toog weeru même te gisul kenn ku ne ko jëmal ci ñu ngi sàkk ci mboolem jullit boo xam ne teew na fa yàlla na la suñu borom defal taw feex naa la liberté boobu fii ci àdduna waaye tamit fële ca àllaaxira ñu ngi yamale foofu kàddu rek pour bañ a guddal asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe murid yi maa ngi leen di nuyu jël nag kàddu ki nga xamante ni moo yor kàddu Serigne Touba ci Ndakaaru muy Alhaji Mbackiyou Faye représentant xalif général des Mourides ci Ndakaaru ak li ko wër barab bi nu toog nag di Massalikul Jinaan kon ci turu Massalikul Jinaan su ma tuddee rek Serigne Moussa Bane mi ma deddal ak Babacar Mbaye mi nga xamante ni ñoo jëloon kaddu gi Ajaratu Gammu Jóob mi nga xamante ni moo ànd ak soxna yi te toogee na le kon suñu leen tuddee rek mel na ni kon Massalikul Jinaan yëpp ñoo tax waaye ñun lu ñuy woote Sanosi fan mooy Sanosi région de Louga fan mooy Sanosi département Kébémer fan mooy Sanosi arrondissement Sagata fan mooy Sanosi communauté rurale wala mairie bu Colom Fall barab boobee nga xamante ni ca la Serigne Touba jógee ci géej gi juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer yi jóge Ndar nag ñëw agsi nag fii nag ci Sanosi juróomi fani koor ga waaw lu Serigne Touba wax keroog Siré ana fa mooy dal Serigne Siré génn néegam sëñ Maajoor Ndiaye maami Mbay Ndiaye mii moom it génn néegam jox sëñ Siré bis boobee nag Serigne Touba andi yu taale bu mag ba ni yéen waa Sann tabbi ngeen aljana ku bëgg a tabbi aljana bokk ko waa Sann ñëwal koo xamante ni mun ki rek nag ki ragal nga ko ñëwal Sann bis boobu nag la jëwriñ Mbackiyou Faye woo fédération daayira yëpp ci taxaw ñi nga xamante ni mooy Mbay Jaay waaye bu ñu nee Mbay Jaay sa xel day dem ci ASCODEM association des commerçants et délégués de marché du Sénégal mu yor ko kan mooy Mbay Ndiaye mooy ki nga xamante ni lépp lu jëm ci Massalikul Jinaan ci wàllu organisation bi jëm ci togg yi lépp moo ko yàlla ne ànd ko ak ñi mu ko war a àndal kon nag Mbay Ndiaye moomu nag tey moo daan jël kees yi teg ko ci marché yi kon jëwriñ nee na comme dama bëgg nag ñëpp dikk Sanosi jàppale Mbay Ndiaye ci bis bi nga xamante ni Sénégal ko moom bis bi nga xamante ni Afrique ko moom bis bi nga xamante ni yoonu Murit ko moom muy Sanosi kon nag maa ngi woo ci turu jëwriñ Mbackiyou Faye mboolem daayira yi ci Dakar ak li ko wër la tàmbalee Wakaam ba keroog ngay dem Sangalkam bàyyiwuñu benn daayira bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu ñëpp lañu woo ndax ni Mbay Jaay mel ci bis boobule kon nag maa ngi woo it marché yi su ma nee HLM a ngi nii wax dëgg yàlla marché yooyu war nañu bàyyi xel Mbay Jaay waaye fii nag ci Colobane nga xamante ni Serigne Bara Amar sunu doom ju baax ji moo ko yore te bëgg loolu Mbay Jaay nekk moom ci ginnaawam kon yaakaar naa ni kon waaye nag bu dee bëggal tàppe nag bëggal ba tàngee ba maye na ci tàpp tànkam ba lépp taxaw kon muy gël tàppe kon nag woo naa na fédéral waaye nag fàttewu man ci leen Alaaji Talla ci waaye fàttewu nag marché Sandaga di woo nag mbooleem taalibe yi mbooleem jullit yi ci bis boobu nga xamante ni nag mooy Sanosi juróomi fani koor ga yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñëpp waajal ko ndax Mbay Jaay kat jar na ko Mbay Jaay dox na ko Mbay Jaay wax na ko waaye Ajaratu Gammu Jóob ak ñi mu àndal ñëpp waajal nañ ko insha allahu ñoo ngi ñaan nag ci daraje sëñ Tuba tàmbali ko ci bismillah àggale ko ci alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ Modou Mbaye Sam soldaaru sëñ Bamba. waaw asalaamaaleykum mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokk taalibe yi maa ngi yëkk sama kàddu nag ci liggéey bu mag bu tedd bu nekk ci suñu kanam muy siyaar bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lépp li mu sémb ci lislaam ñu ànd ko ak moom ci barke borom Touba waaye noonu tam laay siyaare sëñ Mamoor Mbàkke ibnu Seex Masamba Mbàkke di ko ñaan moom tam mu yàgg fi loolu te wér ak moom tam li mu sémb lépp mu àggale te ñu ànd ko moom barke borom Touba ak bépp jullit noonu tam laay nuyoo yoonu Baye Fall da ko tàmbalee ci kilifa ba ci kër gën a tudd ci suuf maa ngi nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi di mag ak ndaw tey nag ñoo ngi fii di waajal màggalu Sanosi mu juróomi fanu koor li ñu war a wax lépp nag ñi jëkk a wax nañu ko man li ma ci dolli mooy Serigne Touba fu mu julli ñaari rakka faj na aajo ña fa nekk ak ña ñëwagul Serigne Touba ñëw na ci Sanosi juróomi fan ci koor gi am fi ñaar fukki fan ak juróom ci biir weeru koor bi mat fi ñetti fan bu ñu jullee kor yi
nga xam fa la dafa laylatul xadar fa la koree kon ñaata rakka la Sëriñ Tuubaa julli ci Sànnoosi ci julli farata ak naafila yi sunna loolu bari na kon loolu moo tax mu ni Sëriñ Siré ak waa Sànna war ngeen sant yàlla tàbbi ngeen aljanna ma dellu xam ne ñu nekk fi ñëpp ak ñu bokk ci Sànna ñoo ngi ci biir loolee ba tax na moom la ñuy waajal mu juróom fanu koor gi ah wolof ñaa ngi nee nag liy duuf lépp xaju ci cin li benn yoon moo tax ñu ko junj rek xale koy àggale kon li ñoo bëgg rek képp nga xam ne dégg nga woote bii na nga waaj te ñëw Sànnoosi juróomi fan ci koor gi mën naa am mu tomb te juróom-ñaari fan ci mois de avril wala juróom-ñetti fan ci mois de avril waaye juróomi fan koor gi mooy bis bu mag bi kon ñu ngi ci woo bokk jullit yëpp di ci woo bokk taalibe yëpp su ma limee du ma mën a matal waaye li ñuy wax lépp wax nañ ko ba noppi kon daal maa ngi sant yàlla bu baax ci daje bi ñu daje bëkk démb ca Sagata ci njiital sous-préfet Aboubacar Sadiq Ndiaye di sous-préfet bu Sagata ak maire bu commune bu Colom Fall muy Abdou Assis Fall taxawaayam bu rafet ci Sànnoosi ak yéenam di baax ci Sànnoosi ak Maajoor Fall ak mboolem ñu ko wër ñëpp daayira ñu ngi leen di soññi lim nañu daayira yëpp ku ko dégg xam ne mooy sa soññee bis baa nga noonu ñëw na ñëpp teel a ñëw te ànd ak yar ànd ak teggin jëfe ko ni ko sëñ Tuubaa daan digle woon ñu jëfe ko noonee yàlla àggale suñu yéene jëpp yàlla fay na ci lu faw ko suñu njort ci barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala alayhi wa sallim ginnaaw bi ñu santee yàlla suñu borom di julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am di siyaar bu baax nag suñu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay di jëm ci bis boo xam ne nag mooy juróomi fani koor gi kan moo ko woote Mbay Njaay Sànnoosi ñi di ko defee ke Sànnoosi ma di ci woo ñëpp nag képp ko yor daayira wala yoruloo daayira war ngaa dem Sànna ndax Sànna kat ku déglu li leen Sëriñ Tuubaa wax jar na ñëpp dem Sànna ndax ñëpp a bëgg a dem àjjana te foofu am na lu fi sëriñ bi wax ñu nekk ak sunu frère muy Mbay Njaay nekk ak moom ci jàmm ci jumaa ji nekk ak moom salaam kon su wéetee bis dañ ciy ànd maa ngi woo fa daayira mën a ne ak képp koo xam ne rek xam nga Mbay Njaay ci Masaalikul Jinaan bëgg nañ nga ñëw Sànna ci juróomi fani koor gi maa ngi woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon nag bés baa ngoog programme bi nag nii lay tëddee bu ñu xëyee ca Sànna alxuraanul karim la ñuy jàng ku ne xam ne sëñ Bamba loo koy liggéeyal la ko daal taal mooy alxuraanul karim bu ñu xëyee 8 heures di ko jàng ba midi daanay kaamil yi laf xat nu alxuraan ji ñu jëm ci lan nag xasaayit sëñ Tuubaa yi daayira dafa daje yëpp di koy jëlante benn par benn daayira bu yéeg boo wàccee sa morom yéeg noonu lañ koy nekkee ba tisbaar ñu jul tisbaar nag ku ne xam ne weeru koor lay doon weeru koor añ du am lan mooy am mise en place invité yi ñu waajal nag cérémonie officielle ba buñ demee ci cérémonie officielle ba jóge ca ña ca war a jël kàddu ay kilifa waxtaan ba pare dañuy waajal nag ndogu ya nga xam ne waa Sànna ko man ndogu daal ku ko bëgg Sànnoosi ngay dem ba tax na kon buñ jógee ca ndogu ya nag dañuy dellu siwaat nag ca tànt ba buñ dellu see waajalaat nag waxtaan wa ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Siré mooy thème bi ren bu ñu waxtaanee ba pare xasaay yi dellu siwaat nag daayira yi buñ nuppee kañuy jox bi faane guddi ko bët set mooy Alaaji Seex Sàll mi ñëpp xam ak ñi muy àndal kooku nag moo koy faane bët set sànna ngoog kon daal ak Mara Seck kon daal bés baa ngoog kañ la juróomi fan ci weeru koor lu mu dajal nag moo xam la 7 la mbaa la 8 mooy doon Sànnoosi incha allahu taala ñu ngi ci woo ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërë ngeen jëf
السمين والغالب